auzubillahi min asheytaan irajim bismillahi rahmaani rahim barkeb Sëriñ Tuba Xadim Rasul asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina yéen ñi nga xam ne nii jamono yi yéen a ngi bàyyi xel Al Mouridiyyah TV waaye di ñu déglu ci rajo bi foo leen mën a nekk ci réew mi wala bitim réew ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balu ak di leen baal ak di leen ndokkeel saa su nekk suñuy nuyoo ak suñuy ziar di leen ci jiital xalif général des Mourides Sëriñ Tuba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba lépp lum naa la yéen liggéey Sëriñ Tuba Cheikhul Khadim suñu borom defal ko mu ànd ci ak mboolem jullit yi ak taalibe yi niñ koy àndeek yéen nag ci fan yi ngir waajtaayu bis bu mag bis bu tedd di assemblée générale boo xam ne nii daara Hizbut Tarqiyyah woote na ko le samedi 8 janvier 2022 ca këru xasida yi nga xam ne ni dañ koy liggéey ngir xasidaay Sëriñ Tuba Cheikhul Khadim waaye lépp tënku ci ndigalal Sëriñ Tuba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké tax na nag tey jii doon suñu ñetteelu jataay ngir waajal bis bi niñ leen ko diggee woon tey ji nag ñu ngi am mbégte dalal ñi nga xam ne ñoo di techniciens yi liggéey foofee ca bâtiment ba ci teewaayu Serigne Mouhamadou Mamoun Mbuub moom nag nekk conducteur des travaux moom lañ fas yéene àndal waxtaan wi niñ leen ko waxee woon ñu fas yéene waxtaan ci lu jëm ci technique bi foofee ca liggéey bi waaye niñ koy àndeek sunu jëwriñ saa su nekk Serigne Mouhamadou Lamine Diouf mu ñuy gunge ci émission bi duñu ci orienté moom itam fas nañu yéene waxtaan ak yéen ci ay tomb yu am solo kon ngir jëkkante ak waxtu wi dañuy jox suñu gan sëñ Mamadou Mamoun Mbuub ci fàttali rek bokk ci techniciens yi ñi nga xam ne ni ñoo jiite foofee liggéey ba ca chantier ba dañ koy jox kàddu gi mu daal di nuyoo mbokki taalibe yi nga xam ne ni ñu ngi safoo jataay bu am solo bi lee a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim kon sëñ Abdoulahi Faye ñu ngi leen di nuyu di leen delloo nuyoo di nuyu sëñ Mouhamadou Lamine Diouf mi ñu bokkal plateau bi di tàmbali suñu wax rek ci ñaanal ki nga xam ne mooy xalif général des Mourides Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké suñu borom may ko fan mu gudd lool wu ànd ak wér gu yaram ba li mu am ci yéene ci liggéeyal ko Cheikhul Khadim suñu borom defal ko nu gën a rafetee ci anam. di ñaanal tamit ki nga xam ne mooy sëñ Atou Diagne bi nga xam ne mooy suñu jëwriñ daara Hizbut Tarqiyyah ñu àndoon ak moom liggéey bi suñu borom yokk ay leeram defal ko tawfeex foofu mu nekk ñu tamu taas ñu ci barkeem. li ci teg nag ki nga xam ne mooy sëñ Youssou Diop mi nga xam ne mooy jëwriñ daara Hizbut Tarqiyyah ñu koy naanal moom mi nga xam ne moom liggéey bi ci loxoom la nekk suñu borom defal li nga xam ne moo denoon yéene sëñ Atou mi nga xam ne waxoon na sëñ Mountakha ne ko caabi laa la amel suñu borom defal ko tawfeex boobu mu yeggale liggéey bi ci gën ngaa rafete anam kon ñi ngi nuyu téléspectateurs yi seetaan Al Mouridiyyah yëpp ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi koy déglu ci rajo bi ñi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex kon sëñ Abdoulahi Faye foofu la ñuy tàmbalee suñuy kàddu di leen sant ci invitation bi. jërëjëf Serigne Mouhamadou Mamoun Mbuub ci fàttali rek bokk ci techniciens yi jiite liggéey bi foofee ca université ba sëñ Lamine kon ñu jox la kàddu gi rek nga daal di nuyoo ñu door a dugg nag ci waxtaan wi. ok asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. sëñ Ablaye ñu lay delloo nuyu bu baax di ziare sëñ Modou Mamoun di am mbégte bokk ak moom jotaay bu am solo bi di ziare mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun tey jiital ci ziar bi ak Cheikh Mouhamadou Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir xalif général des Mourides di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér
ba mboolem li mu yéene ci liggéeyu Serigne Touba matale ko te ñu ànd ko ak moom. di ziyaar itam bu baax jëwriñ daara Hizbut Tarqiyyah Serigne Youssou Diop ci taxawaay yi ak ñi nga xam ni ñëpp itam waxtu wi day mel ni ñoom ñëpp alerte la ñu woote bu jëm rek ci comité de pilotage bi ngir ñu mën a yegg incha allah ak jàmm ci bis bi nga xamante ni jublu gi rek mooy waxtaane liggéey bu tedd bii ñu Serigne Touba taw féexalee muy këru xaside yi. jërëjëf yàlla na suñu borom nangu ñaan yi jël ziar yi itam di ko tegaat ci loxol Serigne Youssou mu daal di koy tasaare ci mbooleem ñi nga xam ne ni ay membre Hizbut Tarqiyyah lan moo xam ñu nekk ci réew mi wala bitim réew waaye di ziar itam ñi nga xam ne nii dañ ñuy safoo soppe yi dëkkandoo yi ñëpp rek. kon nag ñu daal di fas yéene dugg ci jataayu tey bi niñ koy tàmbalee xam naa ne waa régie bu fekkee jàpp ni na élément bi nga xam ne tey ji moom la ñuy jëkkee mooy ginnaaw bi ndigal li tàbbee ba ñu commencé liggéey bi ñi nga xam ne ñoo di techniciens yi am na ay jataay yu am solo yoo xam ne nii def nañ ko ngir waxtaane liggéey boobu naka lañ koy nose ba def ko ni nga xam ne nii noonu la méngoog jamono waaye noonu la ko sëriñ bi bëggee kon ñu ànd ak waa régie ñu tegtal ñu élément boobu ñu door a ñëw nag indi ci ay waxtaan. beneen jéego bu amaat ci wàllu liggéeyu këru xasida yi Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké xalifa général des mourides féetale daara Hizbut Tarqiyyah fii ci biir complexe Cheikh Ahmadoul Khadim ay bis bi ñu génn nag may na équipe technique yi ñu tàmbali wàllu rëdd ak xam ni nga xamante ni la terrain bi bindoo moo amoon ci njiitu jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah Serigne Atou Diagne di taxaw wàllu liggéey bi ànd ak techniciens yi ci wàllu liggéey yu bari lu mel ni xayma yi natt yi ak waxtaan yi ñuy def wër plan yi nga xamante ni la mbir mi war a demee Mbaye Dieng di kenn ci chef de chantier yi di ñu leeral taxawaay bi ak liñ doon def ci lan la jëm. tey dañoo ñëw tey ci ndigalu sëñ Atou pour maanaam préparation pour def implantation bâtiment bi pour commencer fouille yi quoi incha allah loolu la ñu antan def nañ ko. ñun ñoo ànd pour def ñoom ay techniciens la ñu bon man maa chef de chantier bi quoi léegi dañoo ànd pour def implantation bâtiment bi bu ñu implanté bâtiment bi ba pare. ba def emprise bi ba pare léegi dañuy commencé fouiller bu soobee yàlla. liggéey yooyu nag tàmbali na sax jox ak dund li nga xam ne mooy chantier bi ndax lu mel ni engins yi ak yeneen gladeurs yi ak yeneen jublukaay yi dajane fi lépp nag ngir mën a doon ab liggéey ci seetal barab bi ci lépp loo xamante ni lu ko wër la bokk ci ba ñi nga xamante ni ñooy liggéey bu ñu tàmbalee bañ a am la leen di gàllankoor waxtu woowu sax yeneen ouvrier yi ñu ngi mottali ak di yeggali liggéey yi des ci bureau yi nga xamante ni moom moo leen war a dalal balaa yàgg ñoom chef de chantier yi nga xam ne ñooy taxaw liggéey bi ab fii ci biir barab bii. jërëjëf waa régie ci élément bu am solo boobu di ab liggéey bu am solo boo xam ne nii noonu ngeen ko gisee gannaaw bi ci techniciens yi defee ay lël yu am solo gis ngeen matériel yi nga xam ne itam ñoom la ñu wàcc ci kaw terrain bi kon sëñ Mboup ñoo gisandoo projection élément boobu xam naa laaj bi ñu ci samp mooy naka la Hizbut Tarqiyyah def ci ba maanaam jàppandil mbooleem ñi nga xam ne ni ay techniciens lan techniciens yi bâtiment yu qualifié yoo xam ne ni seen liggéey macha allah yu remarquable la ba ñu mën a àndandoo boole seen i xam-xam ba tàmbali liggéey bu am solo bi yow nga bokk ci kenn ci ñooñu. jërëjëf sëñ Abdoulahi Faye ñu ngi lay sant ci laaj boobu di mën a ñëw rek xanaa ci fàttali. li ñuy gis nii day tombeek xëy na. ñu ne jamonoy implantation bâtiment bi ci boppam la waaye laata loolu am na lu ko jiitu tuuti pour ni nga xam ne ñi xam daara ji xam ci wàllu histoire am na lu mu jot a def ci wàllu ay liggéey ndaxte daara ci organigramme da ngay gis ne am na ci division boo xam ne ñu ngi ko tuddee coordination technique centrale kon ñoo nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu technique ci wàllu tabax ak li nga xam ne mooy corps de métier yëpp kon am na bànqaas boo xam ne moom moo leen lëkkale ci biir liggéey bi kon bi nga xam ne sëñ Atou jot na ndigal bi ci sëñ Mountakha bu ma juumul boor yi le 20 décembre la woon ci atum 2019 daanaka ci bis yooyu rek ci fan yooyu moom tàmbale nay xalaat ci projet bi tàmbale ci ba sëñ Mountakha jot na cee joxe ay junj wax lim jàpp mooy hangar lu mel ni sax ab hangar boo xam ne rek téere yi sëñ bi rek leen fay def bii nga xam ne li féetee ci bibliothèque bi féetee ci penku jumaa ji boobu fees na ak bi ne daaru Minam waaye sëñ Atou moom mel na ni moom dafa dégg sëñ bi ba xam na ne lii muy laaj dëgg-dëgg moom tàmbale na cee xalaat ci fan yooyu nga xam ne rek moo jiitu loolu ca la woote li nga xam ne ndaje bi woo responsable yi jëm ci wàllu coordination technique centrale ak ñëpp ñu aju ci banqaas boobu ci Hizbut Tarqiyyah pour ñu toog waxtaan ci wàllu projet bi nan lañ koy aborder. xalaat yi bëri nag jiiboon fa ba ci moom yéeneem àggoon na ci boobu sax
ci ñenn ñi am na ñu doon xalaat ne est-ce que duñ jël entreprise bu mag boo xam ne xam nañ ko ci wàllu tabax ñu féetale ko liggéey bi def ak moom contrat après ñu seq ak moom mu assurer liggéey bi waaye bi ñu defee tour de table ba waxtaan xalaat yeeg yooyu yëpp li ñu mujj juboo ci jotaay boobu mooy gis ne comme daara jot na am ab jaar-jaar ci wàllu ay tabax ndaxte bu ñu fàttalikoo ci 95 rek ci bi ñu koy waajal muy centenaire bi tàmbale woon neen fi bâtiment boo xam ne building leen koy tuddee moo nekk nii ci suñ penku nii nga xam ne bâtiment bu jéggi day la woon ci jamono jooju te boobu Hizbut Tarqiyyah xëy na expérience sa àggutoon foofu waaye yéene rek ak mandargal centenaire demu gëñ géeju sëñ bi defar nañ ko kon loolu da ngay gis ak daara ji li ko wër ak jumaa ak jàkka ji nga xam ne moom it moo nekk ci complexe bi kon ñu gis ne comme loolu daara ji am na boobu sax xëy na expérience ni ma ko waxoon demeewul noonu mais fi mu ne nii am na ci biir daara ji ay ingénieur am ay technicien supérieur am ay chef de chantier kon ni ngeen ko gisee léegi sëñ Mbaye Dieng chef de chantier yu expérimenté nga xam ne def nañ ay grand projet ci biir réew mi ak ci un peu ci sous région bi gis tamit ne am nañ ay ouvriers yu qualifiés ci domaine yëpp kon loolu ci jotaay boobu bi ñu toogee waxtaan nee neen projet bii daal warees nañ na ko mën a def Hizbut Tarqiyyah tàmbale ko àggale ko waaw loolu moom ci njëlbeen nga loolu lañ njëkk a juboo bi ñu koy wax it bi ñuy toog noonu boobu amuñu woon ay plan digg bi ko sëñ bi wax ci semaine yi njëkk yooyu ñi ngi xalaat ne d'accord léegi juboo nañ ci ñun ñoo koy def léegi ci wàllu xalaatu projet bi ak étude bi ci boppam sëñ Atou moom da nga naan moom personnellement mel na ni li daloon sëñ Issa Diène ci jumaay Njaareem moom daa mel ni dañ koo sol projet bi moom bi ko sëñ bi tuddee lii di kër xasida yi teg ko loxo ne ko mag sama waaj yi ñoo koy ànd moom tàmbale na ci xalaat am ci gis-gis woo xam ne ak tolluwaay boo xam ne daa mel ni loolu luñ defoon ci moom la ba lii ngeen yi gis ci wàllu plan ak ngeen gis ko ci vidéo yeeg 3D yeeg 2D yi lépp moom daanaka ci loxo boppam moo ko esquissé di nga gis sax ci yenn photo yoo xam ne fu nu masaan toog ak moom mi ngi def ay esquisse di génne ay forme bi ñu xool daal jot cee waxtaan ak ñenn ñi waaye moom moo mujj tëju boppam woo ay techniciens yoo xam ne daanaka dañ koo jàppale rek ci dessiné bi ci clavier bi mais li ci ëpp ci forme yi ci conception bi ci xalaat bi ci recherche yi ku xam sëñ Atou moom xam ne ni mu fonkee gëstu ba lu muy dugg lu ne du ko làmbatu lépp luy bibliothèque daanaka ci àddina bi moom ci diggante boobu mu ngi koy gëstu ba xam li mu laaj ci ay exigence ci ay normes ci wàllu doxalin ci wàllu tëralin ba moom ci loolu te bëgg na nag loo xam ne day def loo xam ne moom sëñ Tuubaa rek koy am du doon kenn du ko gis naan kii dañ koo copier feneen lii kenn du ko gis ne am na fu ma ko gis wala fu ñu ko copier waaye xalaat bi noonu la daan ñoree ci moom mu ñu ciy woo ñuy toog di def ay ndaje mu doonoon nag contexte bu xaw a doy waar dafa tombé contexte Covid ci jamono jooju bu ñu fàttalikoo décembre boobu ñuy dugg ci janvier ñi ngi woon ci wàllu confinement xam ne déplacement yi yombutoon ndaje yi jàppandiwuloon ba saa yu ñu bëggoon sa daje waaye moom doon na def pexe ba saa yu soxlaa techniciens yi dana leen jox jumtukaay matuwaay yoo xam ne danaan am oto yoo xam ne am laissez-passer kuñ ci soxla ku ne danañ jaar jël la ñu ñëw daje def ay tënk kon daanaka ci njëlbeen gi noonu la liggéey bi loolu leen ko mujj jàppee arrêté ko plan yi nag ci diggante man décembre boobu nga xam ne janvier février daanaka moom am na ay esquisse plan yoo xam ne defar na ay 2DM defar ay 3D ba mën koo woon sëñ bi da ngay xool ci diggante ñaari weer loolu yi tamit da ngay gis ne kon liggéey bi noonu la tàmbalee kon fii ñu doon wane image yi léegi moo lay won li nga xam ne mooy bi ñu amee forme bi rek leen léegi ni ko sëñ Mbaye Dieng waxee leen ñuy génne emprise u bâtiment bi amuguñ sax plan yi parce que amuguñu béton armé bi ñu ne léegi neen xool li nga xam ne mooy rëddu bâtiment bi pour bañ a taxaw moom booba moom tàmbale rek la gisoon ñu tàmbalee gas le temps bureau d'étude bi di def plan béton armé yi ñu mën a am ay fondation diggante boobu ca loolu leen ne woon ba nga xam ne ñun fii nii bi ñuy def amuñu woon ay plan yu ñu stabiliser sax yu mat waaye mujj nañ gas bâtiment bi def béton de propriété di xaar li nga xam ne mooy plan de structure bi pour ñu tàmbalee liggéey bi waaw léegi nag da ngay gis ne kon ni ma ko waxee woon sànq ci wàllu technicité bi personnel ressources yi daanaka lépp moom mi ngi woon ci biir daara ji boo xoolee implantation bi ñi ko seqoon ñëpp ay membre daara ji sëñ Atou jiite ko nga xam ne bâtiment bi ci boppam tawfeex gi ñu ci am nag mooy bi ñuy ñëw fekk nañ ay études yu ko jiitu maanaam li nga xam ne mooy étude de sol yi fekk nañu def ko ci université bi yëpp suñ zone bi nga xam ne fa leen war a def mooy këru xaside yi xëy na am na lu ñu ko jagleeloon ñu tuddee ko woon îlot boo xam ne
dañ ko waajaloon pour ñi nga xam ne maison des hôtes leen ko tuddoon ay gan yi waroon ñëw ci université bi pour ñuy jàngale wala ay partenaires ak yu mel noonu foofu leen leen war a dalal waaye projet bi foofu leen mujj ne daal fii bi ñu ko xoolee ne fii moo gën a dëppoo neen ko def foofu bi ñu koy def foofu fekkoon na ñu xam étude sol yi li mu laajoon profondeur fouille yi ni waroon am ba tax na plan yi laata muy paral ñun fexe woon nañ ba mën a tàmbali liggéey bi maanaam kon loolu vidéo bi loolu lay misaal bari woon na nag yi nga xam ne ay encombrement yu fa newoon maanaam ay bâtiment yu fa newoon ay jëmmi bâtiment yu ñu waroon toj yenn yi war a def démolition yi def évacuation yi loolu sax moom sëñ Atou moom ci xadaram ak pas-pasam xaarul sax ñi ko war a def ko moom mu ut ay jumtukaay boppam ut ay li nga xam ne mooy pelleteuse ñu koy ay poquelin def démolition yi évacuer gravats yi diggante boobu pour bañ a toog di xaar rek ñu gas li nga xam ne mooy jëmi bâtiment bi yëpp di xaar plan béton armé yi pour tàmbali liggéey bi daanaka ci tàmbali xam naa loolu leen mën a def commentaire ci image yi ñu gis nii. mu nekk commentaire bu matale sëñ Mouhamadou Mamoun Mboup bokk ci technicien yi nga xam ne ni ñooy taxawu liggéey bi foofee ca këru xasida yi nekk ca université Cheikh Ahmadou Bamba ci njiitu Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides yàlla na fi yàgg loolu te wér sëñ Lamine ñoo ko gisandoo ak jëwriñ commentaire yu am solo yi mu wax ñu gis itam équipement bu am solo bi nga xam ne ni depuis début travaux yi ba léegi ñu ngi gis mu ngi am foofu wax ngeen ko démb liggéey bi mësul taxaw des fois sax ñu gis ay matériels yoo xam ne nii dañ koy exposé di xaar ñu war ko utiliser ce qui veut dire que engagement bi Hizbut Tarqiyyah am mooy di Serigne Touba bëgg moom ala kulli àll dana am ci anam yëpp. waaw jërëjëf sëñ Ablaye ñuy sant baax sëñ Mourou Mamoun yàlla dogal moom mu bokk ci techniciens yi nga xam ne mënees na ni lépp fi la ko fekk li gën a am solo ci loolu mooy day mel nii rek sëñ Atou moom keroog bi mu jógee ci sëñ Mouhamadou Mountakha yaakaar naa bisu àjjuma la su ma juumul samedi ak dimanche dajale na techniciens yi xam naa du ñàkk sax danañ ko xool ci vidéo yi woote ci biir Hizbut Tarqiyyah gi nga xamante ni am nañu tawféexi sëñ bi di ñu liggéeyloo liggéey bi képp ku ci ne te am compétence bu jëm ci tabax ak li ci wër daje nañu def jataay waxtaan sëñ Modou Mamoun mi bokk ci yeneen technicien bokk ci ndax yàlla def na Hizbut Tarqiyyah ci mbaaxuk sëñ Tuubaa bari na compétence yoo xamante ni tey jii daje na fi beneen bi ci des mooy daal di tàmbali ci saasi loolu nag ñu gis ci melow murid saadix ndax sëñ bi dafa wax ne bokk na ci tegginu ab murit bu ko sëriñam wooyee mu gaaw a wuy si day mel ni kon tàmbali bi loolu moo ko indi muy gaaw a wuy si gi gaaw a wuy si googu nag lépp loo xamante ni maanaam moom la laaj ndax di ko sëñ Modou Mamoun waxee jamono yooyu déplacement yombul dajale mbooloo ci ay réunion yombul waaye day mel ni jëfandikoo na lépp lu mu mën a jëfandikoo ci ñi mu mën a liggéeyandool à distance ñi nga xam ne dañ leen di woo bu jaree ku war a am laissez-passer ku war a am autorisation lu mu laaj rek ngir liggéey boobu ñu xam ne tàmbali na am na bi loolu amee it Hizbut Tarqiyyah di wàcc membre yi nga xamante ni ñoo ci nekk daal dina lii kat xéewal la ndax ku dox ba sëñ Tuubaa di la liggéeyloo këru xasida loolu ab cër la di la ko liggéeyloo ci barab boo xam ne moom sëñ Tuubaa moo ñaan suñu borom ba mu may ko kon ñu xam ne kon ci ñaan ko nangu lañ nekk kon diirub ji nga xamante ni ñu ngi esquissé plan yi am na ñeneen ñoo xamante ni ci wàllu projet yi ak xayma yi ñi ngi xool li lan moo ko war a liggéey lan lañ ci liggéey ci réew mi lu ci am bitim réew fan lañ koy utee ji am ñeneen ñoo xam ne itam ñoom ci saa si dañoo tàmbali ne xamaguma de nu liggéey bi demee waaye lii moom man maa ko ci tàmbalee am ñoo xamante ne roy nañ leen ci loolu nga xam ne kon sëñ Tuubaa def na ci ndimbalam loo xam ne mooy la feeñoon rek ci la sëñ Tuubaa àndee woon ak murid jëkk yi nga xam ne tey néewaana projet boo xamante ni dañoo toll ci di ko liggéey nga mën a am kees goo xam ne danga naan suba goo xëyee ne nangam daje na fi te xamaguñu nu ñuy rëddee plan yi xamaguñu gan wet la jëm kon day mel ni itte jooju it Sëñ Atou mujj na ko yaatal ci mboolem koo xamante ni membre Hizbut Tarqiyyah la loolu nag mooy ab murid rek ndax sëñ Tuubaa dafa waxoon ne bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee di ko yeesalloo yoonu jaayante daf ko ne na nga yar ñi ànd ak yow ci itte rabbi asaabaka bi himmatin wala tot bi him dars itte nag sëñ Bay Jaxate nee na mooy ay laaf nee na murid bu ko am
dana mën a naaw lool dana mën a sori dana mën a yegg fu ne nee na bu ko nit ki xësee am ci amatul nu ab cëram dul toll ci yàlla ndax ni itte ji toll ni la jéego yi dox ne ni la cër bi toll ndax nee na ku ay itteem rëy ay jéegoom day rëy ab cëram day rëy giñ ko ci yàlla ku ay jikkoom ku ay yitteem tuuti ay jéegoom day tuuti ab cëram day tuuti waat ko ci yàlla kon day mel ni loolu moo feeñ rek ci liggéey bi loolu itam jur nag li nga xam ne fu ndigalu sëñ Tuubaa mës a jib wala mu yendu fa wala mu fanaan fa bu dee ay murit dëgg na mag ñi daan def soo ñëwee di nga ko xam ndax da ngay fekk ñëpp di dukki ku ne jaar fi barab ñii di dugg di génn borom xam-xam yi di daje ñi war a am stratégie di daje nga xam ne kon phase boobu la day mel ni bâtiment yi taxagul dara taxagul waaye ittey wàccaayu moom def nañ ko ba nga xam ne buñ ne woon suba ngeen di teg xeer wi day mel ni du bett kenn loolu nag mooy li nga xam ne moom la sëñ bi def ci murit yi bi ñu tàmbalee ndax benn gëmewuñu ndigal li tey jii la Baye Fall yi daan def rek day mel ni moo ci feeñ ndax sëñ Mourou Aminta ku ko mësaan indil ndigal loo xamante ni ci sëñ Saliou la jóge yow mi indi ndigal li moom dalay neexal ba noppi ngir mbégte mi mu am ci ndigal li nga xamante ni moo ko indil kon mu mel ni mbégte moomu feeñ na ci tàmbali liggéey bi ba mel na ni ci Hizbut Tarqiyyah moom amatul actualité wala sujet waxtaan boo xam ne kawe na maanaam këru xasida yi nu ñuy def ba lépp mën a door jërëjëf Serigne Mouhamadou Lamine Diouf ci jàngat bu am solo boobu kon xam naa dañuy dem ci deuxième élément bi rek ànd ci ak waa régie muy ginnaaw bi ñu xoolee terrain bi ak yëpp ba def ay jàngat ñoom techniciens yi ba génne plan boobu nag Serigne Atou Diagne yàlla na suñu borom yokk ay leeram ca ajlana dem na Poroxaan fekk jamono yooyu sëñ Muntaxa ma nga fa ngir présenter ko nag plan yooyu kon ñu ànd ak yéen ci élément boobu. convoi bu direction générale bu Hizbut Tarqiyyah daan nay egsi fii ci Poroxaan ci ndorteelu zawal gi Serigne Atou Diagne moom mi nga xam ne moo jiite kuréel gi ànd ak i jege ñaaleem ñu ràññee ca secrétaire général bu direction générale bu Hizbut Tarqiyyah Serigne Youssou Diop ak ñeneen ci ay jege ñaaleem yu bootu ci secrétariat permanent waaye itam ay coordonnateur cellule niki cellule bu Mauritanie ak bu Kaolack. ginnaaw bi ñu taaxirloo ak diir lu yemoo ko fukki simili ak juróom Serigne Atou Diagne ak i jegi ñaaleem xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké daal dina leen dalal ñu daal di ziyaare kilifa gi lu bokkut ak jëmm ziyaar bi nga xam ne nag seqoon nañ ko ak Serigne bi responsable moral bu Hizbut Tarqiyyah daal dinay wanale xalif général plan bi nga xam ne moo jëm ci këru xasida bi nga xam ne warees na ko samp ci biir complexe Cheikh Ahmadoul Khadim muy aw naal wu ràññeeku bu Serigne bi mu fas yéene ko jagleel mbooleem mbind yi nga xam ne soqeekoo na ci ay yoxoo Cheikh Ahmadou Bamba moom mi nga xam ne moo taxawal yoonu murid. comme rayon yi denc ay kër yi moom lañu intelligent day am xel am na yoo xam ne day fixe li nga gis nii fii ne nekkee ci kaw xam nga daf la liggéeyee bu spécial ci yooyu lañu fi ne moom lii muy mel nii yàq lañ ma liggéey li ci leneen li ci toppat man maa koy liggéey ak ñi sama yeneen nit mooy nit boo nga xam ne bu liggéey comme mu mel ni nekk Madina wala nekk wala dëkk jumaay. laataa moo yeeweeku nag Serigne Atou Diagne daal dinay waxtaan ak mboolem ñi nga xam ne dañoo bootu ci mission bii Hizbut Tarqiyyah yebal fii ci Poroxaan muy ay leeral yu mujj nag. jërëjëf ci élément bu am solo boobu ñu ko gisandoo bi Serigne Atou Diagne demee woon ca Poroxaan doon présenté xalif général des Mourides plan yi nga xam ne nii ak maquettu liggéey bi kon sëñ Mbuub xam naa dañuy dikk ak yow ci élément boobu rek mu mel ni gis nañu ne liggéey bi fépp foo xam ne nii fa la toll rek ñii di Hizbut Tarqiyyah ñu ngi ciy ànd ak sëñ bi waaye di ko xebaar naka la ñu saytoo liggéey boobu ba nga xam ne nii ñu ngi koy defee ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee. waaw jërëjëf sëñ Faye ñi ngi lay sant ci laaj bi image bi bu ma juumul ci visite bi ñu defoon sëñ Mountakha ci Porokhane mi ngi tombé woon le 23 février boo koy xool ci date yi da ngay gis ne bi sëñ bi wax yéene ji mu am ci defal kër sëñ Touba barab boo xam ne bibliothèque boo xam ne ab mbindam képp lañ fay def kon loolu ay le 20 décembre la woon da ngay gis ne kon le 23 février ci la ko doon won plan yi njëkk yoo xam ne moom yemunoon ci ay plan defaroon ne vidéo yi ba da ngay gis ne aménagement intérieur yi rayonnage yi yooyu yëpp moom ci ñaari weer yooyu te da ngay bu dee ñaari weer yooyu sax dañu naan lépp ci benn weer la ndaxte ci weer wu njëkk bi dañu fekkoon université bi liggéey bi tàmbale woon jëmm bâtiment yëpp génnoon na ba ñoom ñu def seen plan de masse
sëñ bi wax ne kon projet bi ñu andi ko ci université bi diggante boobu kon jot nañoo liggéey ak ñi nga xam ne ñooy maître d'œuvre yi maanaam architecte yi nga xam ne ñoo war liggéey université bi parce que ñoom amoon na projet bi sëñ bi sax bi mu ñëwee ci ngan ci kii bi mi ngi koy leeral ne waa kër mi ñoo njëkkoon a am yéenewu defar bibliothèque waaye ñoom mel na ni dégg-dégg yi desoon na ci moom sëñ bi li mu bëggoon dëgg-dëgg moo tax moom mu mel ni dafa doon xaar ba bu ku mu ko war a seqal dana ko seqal ak moom loolu tamit ñoom projet librairie leen doon defar ñi nga xam ne am na lu ñu ci jot a présenté waaye sëñ Atou mel na ni moom ni ma ko waxee woon rek sëñ Issa Diène moom ni ñu ko solee woon jumaay njaareem bi nga xam ne daanaka amutoon plan lépp moom ci bopp bi la ne woon moo daan wax maçon yi ni ñuy def moom mel na ni lu ñu ko doon woon daal mel na ni gisam jéggi woon na loolu moom mu nekkoon ci lii nii projet bii mu woon sëñ bi sax diggante bi am na ci soppiku yu bari yi ci am ndax di gis saa su ne moom doon na ko xool parce que ci orientation bâtiment bi ensoleillement bi ni mu daan demee ouverture yi mag yi mujj na ko soppi ba nga xam ne léegi mooy boo xoolee am na tuuti wuute ak li mujj yi kon loolu février la woon nga xam ne ñaari weer te benn weer bi daanaka ñële leen ko ëppoon liñ ci doon liggéey diggante boobu da ngay gis ne moom ci wàllu rayonnage yi ñu woon nii rek nga xam ne li lay woon ci biir moom àggoon na ci xalaat ci noo xam ne mi ngi koy junñi sëñ bi naan am na ci loo xam ne jëmm yax bâtiment bi la waaye am na loo xam ne buñ ci yeggee dana ko seq ak ñoo xam ne mën naa toog ak ñoom di liggéey fii bitim réew loolu bokk na ci lu mel ni rayonnage yi moom xalaat bi mu ci amoon mooy doon li naan ay rayonnage mobile rayonnage yi buñ koy wax mooy li nga xam ne mooy def téere yi mooy jëmm ba bibliothèque bi ci boppam nga xam ne téere yi fa lañ koy def moom xalaatoon na ne ci suuf daal day doon moom day xalaatal sëñ bi loo xam ne dañuy jàpp ne bu fi amee bariwut wala gisaguma ko fi ay rayonnage yoo xam ne mobile lay doon nga xam ne diggante bi ci suuf mën nga ko commander rayonnage yëpp rangement yi lu mel ni armoire yooyu yëpp randu dem dajaloo benn barab nga xam ne surface ba fa nekk barab boobu dana gën a yaatu pour ñu mën fa def lu mel ni ay exposition wala mën fa def lu mel ni ay yenn ndaje wala recevoir fa ay kilifa kon moom loolu xalaatam jiitu woon na laata ñuy yegg sax ci plan yu mat moom commencé woon na exploitation bi ci boppam moom tàmbali woon na koy dund kon loolu yi tamit ni mu ko defee nii sëñ Mountakha fu mu ci mas a toll dakka daan leeral ba ci li nga xam ne mooy jëm bâtiment bi fi ñu ko def moom yéeneem sax gis-gisam ëppoon na loolu moom yéeneem bâtiment bi xëy na ni sëñ bi ku ko dégg ni mu ko waxee woon te donte ab hangar la moom li mu tabax mat na 2000 mètres carrés te îlot bi ñu ko jagleel îlot bu ñu koy xanaa sëñ Lamine ni mu gën a leeral îlot moom mooy île bu ndaw ñun ñu ko xamee mooy loo xam ne dëkkuwaay boo xam ne ndox ko wër fépp îlot la ndaxte li ko wër lépp ay tali la barab bi dafa mel ni dañ koo waajaloon nga xam ne moom amul taqaloowul ak benn bâtiment te li ko wër lépp ay tali la mu doon loo xam ne dañ ko waajaloon noonu moom gis-gisam bëggoon na lu gën a yaatu loo xam ne la mu fay def dana gën a mën a yaatu gën a mën a waaye loolu comme tali yëpp mënuñu ko woon soppi loolu fale projet bi ñu yemale ko ci loolu moom yéeneem sax jot na cee waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy ñi yor université bëggoon sax ñu yàkkali wala ñu déplacer tali yi waaye ñooñu ne woon nag ñoom dañu am ñoom it ay contraintes loolu du mën a nekk pour wan la rek moom yéene jëm ci amoon te loolu yëpp tamit da koy yeggee sëñ bi wax ko li mu ci bëgg li mu ci xalaat ñu ànd ko ñoom ñaar ba li nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom tey jii man leen wax ne moom bi mu fiy nekk ci wàllu liggéey bi moo def fondation yi tàmbale na fondation yi ba mu àgg ci fondation yëpp xam naa yeneen jotaay bi di ko maye sax ñu mën ko leeral xëy na jot nañ ko leeral ci yenn émission ne gis ne bâtiment bi dafa am kon sous-sol loo xam ne bi mu koy waajal it dafa waajal fu ñuy defar imprimerie doon imprimerie yi ñu xam ne mais mu ngi doon xalaat imprimerie ni naan dernière génération ak ay offset 5 couleurs yoo xam ne ci wàllu matériel yi def tirage yu téere yi moom saa su ne da doon xalaat la nga xam ne moo gën a dëppook jamono wala la nga xam ne jamono du ko raw nga xam ne téere yëpp foofu leen ko nar a édité foofu leen ko nar a defee tirage yi conception yi yooyu yëpp saal yeeg yooyu yëpp kon loolu la waajaloon ci sous-sol bi rez-de-chaussée bi moom nit ñi dañ doon wax bibliothèque waaye moom xalaatam àggoon na ci moom mu waajal fa loo xam ne sëñ bi ci boppam bu fa bëggoon ñëw dana fa am wàccuwaay ñu tuddee ko suite xalif kon loolu booy dugg ci bâtiment bi ci li nga xam ne mooy gànnaar bi foofu mooy façade principale bi boo duggee sa ndeyjoor la nga fay seen lépp daanaka jotewul ak ba bibliothèque bi ci boppam waaye ab waajtaay la boo xam ab barab la bu nu waajal nga xam ne sëñ bi bu fa doon ñëw wala mu ànd fa ak ay kilifa wala kilifa yu ñu fa yebalit bu ñëwee nañ fa am wàccuwaay boo xam ne ñoom dinañ fa mën a luñ fa bëgg a gëstu wala lu mën a dinañ mën a am loo xam ne dana dëppoog seen dayoo kon da ngay gis ne moom xalaat bi foofu la newoon loolu yi tamit loolu lépp lu muy leeral sëñ bi la dañ ko wax jëmm bâtiment wu bibliothèque moom yokk na ci lu mel ni auditorium kooku day xam ne ne université bu ñu koy wax day am ay amphithéâtre
waaye moom xalaat na ne moom lii lu bokkut ak amphithéâtre ji biir moom def na benn lu mel ni amphithéâtre bu ndaw boo xam ne buñ demoon ba def édition wala présenter benn téere wala organiser ay conférence moom waajal na ko barab boo xam ne xëy na vidéo yi boobu moom mooy feeñ nii ci écran bi nga xam ne auditorium bi moom ak kilifa yi dayoo bi mu war a am ak ni mu war a dëppook jamono nga xam ne fauteuil yéeg lépp moom waajal na ko salle de réunion yi fi war a nekk conception bi te lépp lu ci nekk nii la ko daan toogee sëñ bi di ko leeral yaakaar naa ne kon loolu moom moo doonoon gis-gisam xëy na moom rawoon nañu lool ñun nag xawoon nañ sax am yenn saay ab yàkkamti parce que ñun techniciens yi moom li ñu bëgg mooy plan wu béton armé plan wu li nga xam ne nii naan plan archi ñun jàppoon nañ ne vidéo yi muy defarlu ak finition yi ba ci rideau yi sax ni mu war a bindoo salle de réunion yi chaise yi fauteuil yi yooyu yëpp techniciens yi ko doon dessiner da ci daan waxtaan ci détail au détail près di leen wax ni ñu ko war a defaree mais ne ni moom waajal nañu ba nga xam ne ñun mun tollee ci finition yi daanaka lépp moom tegal nañu ko fi boo xam ne moom Sëñ Tuubaa moom mënuñu ko fay daal ci loolu moom ci nim ñu yombalee liggéey bi amin jërëjëf Serigne Mboup ci commentaire yu am solo yi kon sëñ Mouhamadou Lamine lan ngay dolli ci élément boobu waaw xam naa sax sëñ Mamoun dinaa bëgg mu ñëwaat ci kanam incha allah ndax boo déggee séquence bi sëñ bi di wax ak sëñ Aat di wax ak sëñ bi nee na ko day doon bâtiment boo xam ne day am xel loolu nag tey boo ko waxee koo xam ne tànkam dafa gàtt yàggula tukki wala mu gis yenn yi dina am loolu dina tax ñu xam dayoo liggéey bi waaye boo seetee li nga ciy gis benn baat rek la su ma ko doon tënk mooy fonkeel maanaam fonkeel gi moo yegg ci amul dayoo te Sëñ Tuubaa dafa wax ne suñu boroom daf koo defal lépp loo xamante ni lu baax la lu ñuy jariñoo te mu nekk ci juróom benn gox yi muy penku ak sowu saalum ak gànnaar kaw ak suuf nee na suñu boroom womat na ko indil ko ci dëkk mbiri Tuubaa wa julub la xayra min al jihaati as sitti wak fiyahanil afaati nee na itam lépp loo xamante ni lu am njariñ la te ni ci yeneen réew yëpp nee na suñu boroom xëcc na ko indil ko Tuubaa ginnaaw bi mu seetee liy yàq ak lor ak jaxaseeg seytaane mu seppi ko ci ba lor du ci am mu indil ko yaqoodu lu baaxi bilaa seytaane manaafi bilaa fii awtaani kon day wane ni Tuubaa lépp loo xamante ni ñu ngi ko yéem ci biti war na fee mën a am loolu nag dafa am waajtaay wu muy waaj woo xamante ni day mel ni siñaatu loolu Sëñ Tuubaa defal na ko ci xaas mooy xam ne Sëñ Tuubaa dara réyul ci moom ba tax na projet bi ñu ko wootee mboolem Hizbut Tarqiyyah gisatuñu koppar yi koy liggéey dañuy gis maanaam ñaar bi ci jiitu mooy fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa ci Tuubaa bâtiment boo xam ne dana jaral nit dagg paas bitim réew ñëw di ko seet si ak bâtiment boo xamante ni tey fu nit mën a jóge ci àddina bu ñëwee xool ko dina xam ni ñii kat li ñuy liggéey xam-xam moo ko lal waaye itte moo ko lal ak bëgg ak cofeel ci seenub sëriñ foo xam ne amul fu mu yem loolu nag ngànnaay la loo xam ne dafa baax ci projet bu toll nii ndax Sëñ Tuubaa li wax na ni mboolem lu mu am yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox waaye nee na de laata mu ko koy jox dafa fab léppam jox ko ba desewu ci dara tagg yi mu koy tagg su ko daan bind da daan taamu ñu koy bind ñoo xam ne dañuy mën bind lool ni seen bind rafete itam mu bëggee itam seen xalima wowee ni am na ci kenn ci ñoom koo xam ne dafa mës a jox sëñ bi am mbind sëñ bi xool ko ne ko mbind mi di ni mu rafetee lool ak loxo bii la suñu borom may waaye yàq sàngam ni ci nga xam ne kooku sëñ bee ko booleeg ku ko doon jàngal naxu nga xam ne kon moom mayewul sax xasidaa bi ku ko doon bind di ko yàq su dee njàng itam dafa bëgg ñi koy jàng doon ñoo xamante ni fu ñu jàngee nga xam ne ñii seen baat war naa mën a jàng xaside yi fam ko daan teg moom it gis nañu ay gaal yu mu daan defar ngir xaside yi gis nañ ñu mu daan liggéeyloo ñoo xam ne suba ba jant soo la ñuy liggéey lépp jumtuwaay la yoo xamante ni ci bind xaside yooyu la jëm moo xam feggu la moo xam daala moo xam maxtumi la
moo xam jaafareel tey boo demee ba daari kaamil fekk fa yoo xam ne am na téeméeri at nga xool téeméeri at ci ginnaaw ku mënoon a def lii ngir fonkeel mbind bi mbind Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu nag tey suñu doxee ba jamono indi ay bibliothèques yu moderne yoo xamante ne fu ne day am bu fekkee da ci amit kenn jiituwu ci sëñ bi loolu kon boo xoolee mooy fonkeel gi feeñ ci projet bi loolu nag du bàyyi lenn ba noppi itam indi fàgguteef gi suñu maamun wax na léegi ab auditorium boo xam ne tey soo ko xoolee ci plan yi di ngay gis ne toogukaay yi sax ay VIP la kon du toogukaay yoo xam ne doo ci toogee jóg yëg ne sa ndigg day metti wala sa ginnaaw day metti waaye itam xam nañ ne xasida yi ñi koy jàng dafa am fu ñu war a toog tey ji saal boo gis ñu defar ko ba mu jekk rafet ba nit ñi di ko yéem kenn defu fa lu gën a màgg yëkkati fa xasida sëñ Tuubaa yi ndax sëñ bi moo tàmbalee woon loolu soo demee ci archive coloniale yi gàmmuk 1914 dafa am njaarim cinéaste bu fa ñëw koo xamante ni projecteur yi ñuy taal moom la yor di filmer cinéma tubaab bi bind nañ ci archive yi ne sëñ Tuubaa da koo loué ngir ñu taal ko ci péncum njaarim ngir loolu kon loolu fonkeel la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkeel googu nag suñu borom mel na ni fay na ko ba tey ji bâtiment bii nga xamante ni ñi ngi ko koy liggéeyal xam fi mu tegoon mbind mi xam fi mu tegoon ñi koy bind xam fi mu tegoon ñi koy jàng moo tax loolu yëpp boo xoolee bâtiment bi fàgguwaale na ko du ñàkk sëñ Maamoun bu ñëwee ci détails yi dina day tey ji fu mbindum sëñ Tuubaa war a ne am na nu ñu ko war a wormaale tàngaay ba nu muy mel seddaay ba nu muy mel matuwaay yi ñuy jël ngir ndox du ko mënal dara matuwaay yi ñuy jël ba max du ko mënal dara matuwaay yi ñuy jël ba bu dara yëngu woon tey duñ ne bâtiment bi fett na barab sàngam kon loolu yëpp ñu xam ne ñi koy gis jëmmi bâtiment lañ gis waaye loolu yëpp fàgguwaale nañ ko ci biir xam naa suñu maam du ñàkk dina ci ñëw indi ci ay leeral ba ci personnel bi fa war a ne bunt yi ñu duggee bunt yi ñuy génnee worma yi nga xamante ne moo ci am kon loolu yëpp kon feeñ na ci jëm rek ci ñaari baat benn bi waxoon naa ko sànq muy fonkeel te loolu képp koo xam ne ab taalibe nga di liggéeyal sëñ Tuubaa di nga ko ci royee ci digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne tam ñoo jógoon di ko liggéeyal di njabootam ku tedd gi itam kenn ku nekk ci ñoom fu mu mës a àgg rek xam ne sëñ Tuubaa moo gën a rëy lépp xam ne liggéeyal ko it amul lu mu jarul day mel ni loolu itam wàllaale nañ ko dongo yi te Hizbut Tarqiyyah alhamdulilah am nañ tawféex ci loolu ndax damay fàttali ko Sëñ Abdou Lahad bi muy liggéey daaree kaamil dafa ni woon architecte bi de laaj na ma nangam wax ab lim waaye bu ma laajoon téeméeri millions yi itam du tax ma daw du tax ma dellu ginnaaw du tax ma bàyyi ndax man sama pas-pas mooy xam naa ni sama diggante ak Sëñ Tuubaa àddina lu mu am ci man da koo sàcc te fu ma ko dabee dinaa ko nangu kon loolu na muy yéeme woon loolu yitte rek la ak teg Sëñ Tuubaa foo xamante ni mooy fi am solo nga xam ne kon liggéey bi dëgg la bâtiment bi am na technicité xereñ na waaye ci ginnaaw loolu dafa am lu koy doxal loo xam ne mooy tax nit xolam mën a ubbiku ba itam ci Sëñ Tuubaa yegg foofu mooy maanaam xam ne lii ñuy liggéey mën nañ ci am ngërëmal Sëñ Tuubaa bu wér xam ne lii ñu liggéey itam loo xam ne lu Sëñ Tuubaa ñaan la ba sotti ndax Cheikh Modou Mountakha wax na ko nee na Sëñ Tuubaa moo ko wax boroomam ci xasi rek laxat jaakum bil Moustapha lii banal xudduus madrasatan bihaa yazul aza wal jahl wal kabar kon nee na kon suñu borom kon lu mu ko defal la ba noppi kon nag lu mel noonu buñ la ci liggéeyloo da ngay boole gaaw ak farlu ak itam yitte joo am nga xeeb ko day mel ni loolu tey moo indi bâtiment bi fii moo indi choix yi moo indi ndax bari na lu ñuy def loo xam ne fukk mënoon na ko jënd waaye dañ naan ñaar fukk la ñuy fay kon loolu itam ba tey xam naa suñu mamoon bu ci ñëwee ci wàllu ba ci choix wu matériaux de construction yi stratégie yi ndax tabax ay xeet yu bari la waaye li tax ñu bàyyi yii fële tànn yii loolu itam fonkeel gi rek moo koy firndeel. jërëjëf sëñ Lamine kon xam naa bala ñoo dem ci projection troisième élément bi dañuy bàyyi sëñ Mamoun mu àggalee foofu rek. waaw
jërëjëf sëñ Lamine xëy na mottali rek li mu doon wax léegi. ci wàllu fonkeel gi. ndaxte ni ko sëñ bi waxee comme kër la boo xam ne ni ñu ko tuddee këru xaside yi nga xam ne mbindum sëñ bi rek leen fay waajal. kon loolu sëñ Atou moom loolu da ko bàyyi woon xel. daka daan wax saa su ne loolu moom nee na mooy élément dominant bi nga xam ne li ñuy tabax loolu moom mooy li ci ëpp solo. boo ko xoolee kon da ngay gis ci rayonnage yi. ni mu ko waajalee. xalaatam bi moo doonoon li nga xam ne moom mooy def téere yi. rayonnage yi mooy xamul nu ñu koy waxee ci wolof sëñ Lamine après foofu mu jàppale ma ci. mooy ay yu mel ni armoire yooyu nga xam ne mooy def téere yi waa dencukaayu téere yi mel ni xaw a niroog ay armoire. kon yooyu moom xalaatam moo doonoon dara du ko tiim lu dul ay téere. loolu boo xoolee ci conception bu moom noonu la nga xam ne dafa am ñaari ay laaf yoo xam ne ci ndeyjoor gi ak ci càmmoñ bi ci barab bu yaatu boo xam ne dana yaatoo daanaka lu tollook 7 mètres juróom-ñaari mètres guddaay bi boo xoolee bu ci nekk mat na 200 mètres carrés foo xam ne ay téere rek leen fay def loolu da ngay gis ne ci rez-de-chaussée bi noonu la ko waajalee ci premier étage bi loolu moo fay tegu ba ci deuxième étage bi loolu moo fay tegu moom ci conception bi tamit xalaatam moo doonoon du am salle de lecture boo xam ne dañ koy ber pour fu nit ñi dem di gëstu waaye boo xoolee ci peggu rayonnage yi foofu la aménagé noo xam ne li sëñ Lamine di wax léegi ci wàllu modernité bi nga xam ne day gën a dëppook jamono loolu yi tamit ay école la yu bokkul wala ay conception la yu bokkul ci biir espace yooyu la ñuy defee gëstu yi ci la ñuy defee lecture yi ci la ñuy defee lépp li nga xam ne moom la ku ñëw ci bibliothèque bi pour gëstu moom la koy soxla mais dafa du doon comme ni ñu ko xamee woon noonu nga xam ne day doon salle de lecture wala table yaatu waaye ay moniteur lay doon ay écran yoo xam ne lépp lu mu laaj ci wàllu connexion kon bâtiment bi ni ko sëñ Lamine doon junjee léegi day doon bâtiment boo xam ne ci tubaab bi dañu naan ma bâtiment hyper intelligent maanaam bâtiment bu am xel boo xam ne moom yu ci bari boo ko fàttalee sax moom ci boppam mën na la ko fàttali wala mu mottali la ko kon loolu ci idée boobu la defoon nga xam ne ñiy recherche dina leen yombal nga xam ne day doon tamit lu virtuel maanaam soxlawul sax nga ñëw ba ci jëmm bâtiment bi pour def yenn gëstu yi am na fooy nekk ca sori sax da nga mën a am ay lien yoo xam di nga mën a connecté mën a dugg ci biir ba loo bëgg a gëstu nga gëstu ko ci wàllu tabax bi boo ko yi nga xam ne image yi gis neen ko da ngay gis ne ni ñu ko waxee woon bi ñuy tabax jëmm bâtiment bi loo technique yi nga xam ne mooy jël fànn yooyu muy wàllu lu mel ni informatique wàllu li mën ni courant ni ñu koy waxee courant fort ak courant faible courant fort yi mu jël li nga xam ne mooy jëmm courant bi taal lampe yeeg yooyu yëpp ak yi alimenté climatisation yeeg yooyu kon loolu ak courant faible yi jëm ci wàllu informatique bi wàllu téléphone yi ak yooyu yëpp kon loolu dañ koo waajalaale ci biir nga xam ne bi ñuy tabax ci tabax bi li ci ëpp li ñu daan def mooy ay fourretage mais bii da ngay gis ne daanaka yemuñu ci def ay fourretage mooy waajal yoo xam ne dañ ciy tirer après câble yi tirer ci fil yeeg yooyu waaye li ci ëpp pour bañ sax dem ba di ko war a tirer mu am yuy naju wala yoo xam ne du jàll ni mu war a jàllee dañoo waajal lépp nga xam ne dañ koy dugal saytu ko noo xam ne bu ñuy kule dara du ko gaañ dara du nga xam ne dana am lu ciy gàllankoor waajal yoo xam ne nag xamaguñ sax lañ cay defagum waaye jamono fu mu mën a àgg buñ fa àggee te war fa tiire lenn dinañ waajal fure yoo xam ne kon loolu dañ ko ci tiire nga xam ne bâtiment bi ci wàllu contrôle d'accès kon loolu dafa jëm ci loo technique boo xam ne ma ko doon waxee léegi nga xam ne am na wàllu électricité wàllu informatique nga xam ne daanaka lépp moom dañ ko informatiser wàllu contrôle d'accès pour dugg yi li ci ëpp du soxla ñu lay ubbi la yooyu waaye ay badge loo xam ne bu dee ab visiteur mën leen ko jox badge boo xam ne dina fi mu war a àggale bu fa duggee bu fa yegsee rek buntu bi moo koy ubbeekul boppam waaye fu mu warul àgg bu fa demee ak badge boobu foofu du ubbeeku ña fay liggéey waaye ña koy jariñoo rek loolu ñoo fay mën a yegg ci wàllu ay lamp ki yi ni war a mën a fàtteeg yooyu yëpp wala lii réglé surtout sëñ Lamine doon na ko wax léegi ba ci choix wu dal yi ñi def loolu li koy justifier mooy dal alvéolaire yi nga xam ne toll nañ ci di poser li nga xam ne mooy 4e niveau bi maanaam rez-de-chaussée moom leen fa teg moo sous-sol bi rez-de-chaussée bi premier étage ba ci 2e étage bi tey jii tàmm leen teg li nga xam ne mooy dal yi nga xam ne mooy niveau bi mujj ci bibliothèque bi budul coupole yi nga xam ne mooy tegu ci terrasse bi kon dal yooyu tamit caractéristiques yi li ñu ci jublu woon xool ko gëstu bi moo joxe woon ne humidité bi nga xam ne dañ koy moytu ci téere yi moom daf ñu ciy dimbale lu bëree bari nga xam ne daanaka du am ndox ñun dal yi dañ koy yëkkati rek teg ak nu mu guddaay yi am na yu yegg juróom-ñetti mètres ba juróom-ñeenti mètres da nga koy yëkkati rek teg daanaka soxlawul été ci suuf soxlawul dara te li ñu soxla ci ay isolation ak ci wàllu humidité yooyu yëpp kon daf ñu ciy dimbale ci normes yi nga xam ne moom la bibliothèque laaj kon loolu ni nga waxee léegi ci wàllu intelligence bâtiment bi àgg na ci lampe boo fàttee fay sax moom dana la mën nga am téléphone yoo xam ne dinañ ko jox moom mën naa composer wala mu sonné aviser leen ndax lampe sàngam yaa ko fàttee fay
wala ndax mënees na ko fay wala ñu bàyyi ko noonu ba yow nga loo ko ci commandé à distance nga xam ne fu mu toll moom yeggoon na ci jamono ba ci këram gi sax kër Sëñ Tuubaa bu ne fii bari na ci bunt yoo xam ne ci téléphone am dana ca toog kon loolu jumtukaay yi nga xam ne moo am ci àddina bi xaw fee yaatu moom yooyu moom àggoon na ci ba lépp waajal na ko xam ne foo toll war ngaa mën a xam yow salle bu ca nekk ku fay waaj a dugg wala bu ko jegee rek am na ay détecteur de présence yoo xam ne wala détecteur de mouvement te ñu gis ne barab sàngamkat danañu alarmer ne diw ñëw na fa du mën a am yenn infraction wala yoo xam ne dana bette ak yeneen ci wàllu sécurité incendie li nga xam moo jëm ci wàllu sonorisation plomberie yooyu yëpp kon installation loo xam ne dañ koy def mu dëppook jamono ba ci auditorium bii ñuy wax léegi moom ni mu ko doon xalaat yi mu ci amoon lépp da nga koy gis ne daanaka du am moniteur buy ñëw di régler ay micro ki yooyu yëpp li ci bari moom ay lu li nga xam ne mooy dernière génération yi li fi àdduna toll ak lii war a ñëw ak loolu lépp sax ñi ngi koy sóoraale kon yaakaar ne moom foofu la tolloon ci gis-gis ci wàllu bâtiment bi. jërëjëf sëñ Mboup xam naa ne kon waa régie dañuy jàppale ci projection 4e élément bi ndax dafa mel ni li sëñ Mboup doon développé léegi rek am na benn vidéo boo xam ne ni moo ko firndeel ci am ndaje moo xam ne ni techniciens yi daje nañ ko waaye doon waxtaane lépp lu jëm ci wàllum loo technique yi nga xam ne ni sëñ Mboup doon na ko développé léegi kon waa régie ñu indil ñu vidéo boobu. bii ci këru xasida yi dajale woon na ci benn réunion techniciens yi nga xam ni ñoom ñoo war a liggéey ci li ñuy wax loo technique bâtiment kër xasida yi nga xam ni dafa nekk ci biir projet université Ahmadul Khadim bu Touba. mu lëkkale woon ay experts yoo xamante ni dañoo nekk ci daara ji ñoom ñëpp seen xam-xam màcc ci wàllu informatique télécommunication audiovisuelle maanaam lépp loo xamante ni dafay laal ci wàllu woowu. loolu bokkoon na ci nga xamante ni doon nañ ci wax muy li ñuy wax ay lot technique wala ak seconde œuvre yi muy loo xamante ni ginnaaw bu ñu defee lépp luy tabax ak liy laal ciment li nga xamante ni moo topp ci wàllu informatique wàllu courant wàllu carreau wàllu peinture ak yooyu yëpp dafa nekk ci pàcc yi nga xamante ni dafa jot pour ñu tàmbali kaa waajal. ngir gën a mën a nekk respecté li nga xamante ni moom mooy délai yi. fukki métier la boole ci ay installation yoo xam ni dafay ànd ak bâtiment bi ñu mën cee lim lu mel ni plomberie bi internet électricité sonorisation wala sax climatisation bi nekk ne itamit jéego bu am solo buy gunge li ñuy wax gros œuvre bi di yaxu liggéey bi. loolu boo gisee ñu nekk si nii dafa nekk yoo xamante ni dañ koy yóbbaale ci biir liggéey bi nga xamante ni moom lañ nekk di def nii muy si gros œuvre yi ndax dafa nekk ay fil la ay câble yoo xamante ni day ànd ci biir maçonnerie yi ñuy def ak coulage yi ñuy def nga xamante ni dafay am ay réservation yu ñu koy defal waaye li gënoon a sabab nag ñuy tenir réunion bi mooy jeexatal ga nga xamante ni dañuy xam ne lii lañ ciy war a def. bile étape bu am solo bu jàllee li ciy daal di des nag mooy li ñuy duppee seconde œuvre di li nga xam ni moom mooy bokk ci liy jëmmal bâtiment bi. kem niñ koy mën a dëppalee ak warugar yi nga xam ni dafa laal ci wàllu technique bu bâtiment bi. jërëjëf waa régie ci projection bu am solo boobu kon sëñ boobu ñoo ko seetaanandoo mel ni bu nu xoolee élément bi. bëri na ay xeetu métier yoo xam ne ni feeñ na ci wàll woowu laaj bi ñu ciy samp mooy naka la daara Hizbut Tarqiyyah fexe ba dajale mboolem technicien yi nga xam ne nii dañoo seq liggéey yu wute maanaam liggéey yu fasante ko ba mën a taxawal liggéey bu am solo bi nga xam ne moo di kër xasida yi ne ko sëriñ bi bëggee ñu defe ko noonu. waaw jërëjëf sëñ Faye ñi ngi lay sant ci laaj boobu waaye yaakaar naa ne loolu du ci kër xasida yi la tàmbale ni ma ko waxee woon ci njëlbeen da ngay gis ne daara Hizbut Tarqiyyah dafa am organigramme boo xam ne da cee waajal lu mel ni division coordination technique centrale te loolu it dañ koo yàgg ànd ak xalif yoonu murid yi fi nekk tàmbale ci sëñ Ablaat sëñ Lamine mi ngi junj léegi di wax lu mel ni liggéey bi ñu def ci Aynu Rahmati ak jamono yi sëñ Saliou nga xam ne li ci ëpp nag ba ci installation Xelkom liggéey yéen fa daan def Xelkom ku fa demoon gis ne lay kër ya fa newoon yëpp daara ya fa newoon boo ca dem ca entrée ba da nga gis lu mel ni mbaar mu mag moo xam ne dañ ko daan installé kon loolu daara ji ak ci biir kër sëñ Saliou ku ko xamoon ni tamit gis ne bari na ci bâtiment yun fa tabax wala yun fa defaraat rénové ko suñ daara ji kon li naka jekk dañoo masa am ay techniciens ak ay ouvriers yu qualifiés yoo xam ne bis bu set fii dafa am atelier boo xam ne atelier bi moom
day fonctionner daanaka at mi yëpp te ci liggéey yu mel noonu rek lay yëngu kon moo tax bi ni tollee ci def lu mel ni liggéey kër xasida yi amuñu ci jafe-jafe waaye nag foofu ñu leeral ne du ñun dañoo beru suñuy bopp rek di daje kër xasida yi dañ ko seq ak ñi nga xam ne mooy maître d'œuvre yi maanaam architecte groupe architecte yi nga xam ne ñoo def projet kër xasida yi dina nekk en collaboration depuis ci njëlbeen ka nga xam ne ñoom wàllu suivi bi li ñu naan xam nga ku xam plan day am li nga xam ne mooy exécution bi mais am na ñuy def suivi bi di def ay PV de réception nga xam ne duñ bàyyi ba bâtiment bi noppi rek lépp te dara leeru ci waaye ci niñ koy doxalee ci boppam lu ci ne dañ koy saytu kon am na maître d'œuvre bi nga xam ne moom moo ñu accompagner ci loolu am bureau d'étude boo xam ne plan béton armé biñ ci tollee dañu xool ay cabinet yoo xam ne yu xarañ yoo xam ne liñ bëggoon ci wàllu gaawaay ndaxte boobu am na woon sax bureau d'étude bi doon liggéey ci projet kër xasida yi nga xam ne sëñ bi ñoo ko jëloon en charge mais xëy na projet bi yàkkamte woon na wala bâtiment yi bari woon na ba ñoom li ne amoon ci volume travail dañ doon ragal ne buñ leen boole woon loolu lépp dina xaw a jur ay yéex-yéex sëñ Atou moo taxoon mu commettre beneen bureau d'étude boo xam ne maanaam projet bi moom daf ko féetale woon nga xam ne li ñu soxla woon ci gaawaay moom daanaka da ko bàyyi la woon li mu doon def lépp pour moom mu mën ko jox ay plan fondation mu mën a tàmbali liggéey kon loolu ni mu amee ci bureau d'étude bi bureau de contrôle bi kon loolu it bureau de contrôle bi nga xam ne moo yor wàllu liggéey université bi kon moom itamit plan yooyu lu ci nekk bu noppee dañ koy envoyé bureau de contrôle ñoom ñu càmbar ko bu amee ay observation ñu envoyé ko bureau d'étude bi ñoom lañ ci war a jubbanti ñu jubbanti ko bu noppee ñu door ñu ko envoyé mu doon ay plan yoo xam ne dañuy certifié ne c'est conforme baax na ni ñu ko liggéeyee yëpp tegu na ci noonu tegu na ci norme waaye du yem foofu ñun donte ñoo yor liggéey bi dañoo yaatal bureau d'étude boobu mu am fi bureau de contrôle bi mu am fi représentant boo xam ne moom lépp lu ñuy waaj a couler bu ñu defee coffrage def ferraillage moom day ñëw réceptionné xool ne ferraillage bi conforme na coffrage bi conforme na mu door a bind benn bataaxal wax ne moom avis favorable pour ñu yeggale coulage kon loolu rek pour fonkeelu bâtiment bi ak jox ko li nga xam ne mooy wàccuwaayam pour respecter normes yi kon noonu leen ko liggéey kon suñ techniciens yëpp kon ni nga ko waxee woon léegi bi nga gis nii kon ci loo technique yi leen doon defam ndaje techniciens yi nga xam ne moo xam ñi ci bari wàllu informatique wàllu li nga xam ne électromécanique li nga xam ne électricité kon yooyu yëpp noonu leen àndee ak bureau d'étude boo xam ne tamit moo def étude loo technique yëpp kon kooku tamit ci université bi moo def liggéey yi waaye bu ko defee da ko yónni bureau de contrôle ñoom ñu saytu ko waaye foofu tamit am na complicité boo xam ne ñun ci suñu bopp am nañ yenn exigence yoo xam ne balaa mu ko yónnee bureau de contrôle sax ñun dinañ ko xool càmbar ko lu ñu jàpp ne xëy na nit ñi dañuy def lu standard waaye ñun bëgguñu woon def lu standard lu ñëpp xam bëggoon nañ ci yokk loo xam ne dana ko jël en compte xëy na ñoom bu den doon jàpp ne du ko jar wala day cher wala da koy waaye ñun daf ñu ko doon jaral ñu yokk ci liñ ci jàpp lépp bu noppee ñu envoyé ko bureau de contrôle bu ko validé ñu exécuté ko kon réunion yooyu ay réunion de coordination loo xam ne daan nañ ci toog di def sottante xalaat lu ci nekk lu ne balaa ñu ciy juboo ba ñuy wax ne ko bureau d'étude bi na ko envoyé bureau de contrôle ñun ñu joxe ci suñu xalaat kon loolu moom da ngay gis ne noonu leen ko àndee ci projet bi boobu ak léegi ba tey jii moo ci mujj xam naa sëñ Lamine ci boppam tey am na ñoo xam ne def na émission ak ñoom wala ay reportage yi mu def ci bureau bi nga xam ne mooy maître d'œuvre yi ñi yor suivi bi ci wàllu architecture bi respect wu plan yi ak construction et norme ki nga xam ne mooy ki fi teewal tamit bureau de contrôle bi moom bis bu set tey ji rek mi ngi woon chantier kon loolu lépp noonu leen ko àndee pour rek gën a teg suñ liggéey ci yoon nangu nag ubbeeku noo xam ne dañ koy ànd ak borom xam-xam yëpp ci liggéey bi mën a gën a tegu ci yoon jërëjëf sëñ Boub leer na nañ kon sëñ Lamine mel na ni kon buñ déggee le technicien ni mu doon développé mel na ni liggéey bi teguñu ko ci ay aal teguñu ko itam ci ay daanu dañ ko teg ci xam-xam bu leer nañ waaye ànd ci ak mbooleem waroomi xam-xam yi nga xam ne nii seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu woowu ngir nag satisfaire sëñ bi ni mu ko bëggee mu amee ko nu koy njort Hizbut Tarqiyyah taxaw ci jéego yooyu dëgg la sëñ Ablaye ñu ngi sant bu baax sëñ Mamoun ci leer yi mu indi foofu itam nga gis ne li ci mat a sante rek mooy léegi sax nga gis contrôle chantier boo xam ne borom chantier ba wala ouvrier danañu xëxanteeg ñuy contrôler d'accord naa ci wala d'accord ma ci lii waaye am na ci technicien boo xamante ni bi ma ko interviewé dafa ma ne man de ingénieur laa waaye li may soñu ci liggéey bi mooy saa bu ma fi ñëwee dama fi fekk samay moroomi ingénieur yoo xam ne ci Hizbut Tarqiyyah la ñu bokk te ëpp ma leen xam-xam ci liggéey bi ma gis leen itam ñu di ci demee yéene joo xam ne dem na sax ba ni jàppoon na
ñi nga xamante ne ay étudiants lañu wala ñu liggéey ci mbirum bâtiment baaxoon na ñu doxoon du fa gis xeetu liggéeyin bu mel noonu ndax expérience yi nga xamante ni moo fay juddoo loolu itam du dara lu dul mooy fàttali rek benn témoignage boo xamante ni sëñ Maam Thierno mu sëñ Moussa Bassirou te sëñ bi di ko liggéeyloo ci wàllu coordination projet bi wax na ko bis nee na sëñ àdduna lépp loo xamante ni waxtaan nañ ci kàddoom mooy seet leen nu mu gën a baaxee kon moom duna seet leen nu mu baaxee waaye seet leen nu mu gën a baaxee loolu kon architecte itam lu mel noonu la ñu gis ndax bi ñu tàmbalee projet bi naan ñi fuñ jëm waaye mujj na ñu ne ñun daal wax dëgg yàlla amatuñ dara loo xamante ni am nañ ko ci luñ ciy xalaat lu dul kay xanaa fi nga xamante ni maanaam fa lañ ko yuqi ak fi nga xamante ni fa lañ ko yóbbu loolu itam faxe xam ne am na ñu koy sëñ bi di xooloo muy seen itte ñu fas yéene itam bañ a def ni ko sëñ maamu waxee rek jàppoon yëfi daanukat la waaye dañuy jaar ci yoon wi nga xamante ni moom la ñëpp di jaar ba noppi itam fas yéene saa buñ ci ñëwee duñ ne ñii de nangam de bu ñu ko defee woon nii dañuy fekk kay loo xam dañ naan yéen de li ngeen def ëpp na matuloon ngeen di agsi fii waaye duñu xeeb leneen li nga xam ne moo ci des te loolu dem na sax ba jur ci ñi nga xamante ne maanaam ñoo fay liggéey moo xam ay ouvrier lañu wala ñeneen maanaam tey su doon certification ISO yi nga xam ne nit ñi moom la ñuy wut moom ñoom day mel ni am na ci ñoo xamante ne nee nañ chantier bi def na ko ci ñoom ndax gën nañ ci xamee wàllu norme yi loolu nag wàllu administration rek lay wane ndax yaakaar naa keroog teg nañ ci benn reportage interview sa Youssou boo xam ne wane na ni chantier bi doxee nga xam ne bokk na ci li nga xam ne itam mat nañ sante suñu borom mooy amul kenn koo xam ne dañi nii ma àndee woon suñu aatude noppi naa ko gis damay teggi sama tànk maanaam kay xanaa dama koy yokk wala ma def ci pëstéef bu raw ba ma daan def ak ñoo xam ne itam maanaam mosuñoo soppeeku ba noppi itam sëñ bi dimbalee ñu leneen mooy sëñ Modou Mamoun gis na ko léeg-léeg sax gars yi liggéey bis yoo xamante ne dañ naan xanaa yéen amu leen congé wala amu leen fête ilaa ñu ne duñ ne nangam moo tax chantier bi dox ba fi may wax ak yow nii sëñ Modou Mamoun wax na ko dernier 4e niveau bi ñi ngi teg daal alvéolaire ngir mën a tëj li nga xamante ni mooy bâtiment bi song li nga xam ne mooy coupole yi kon nag te loolu mooy keroog bi ñu njëkkee daaj siège bi ba bisub tey suñu borom mi ñuy sutaar ba liggéey boobu mi ngi dox kon loolu kon day mel ni ak cant am na ci bu wér boo xamante ni Seexul Xadiim lañ ko war a jagleel ci loolu kon nit ñi di comprendre maanaam njukkal li sëñ Youssou delloo membre Hizbut Tarqiyyah yi ak cant gi nga xamante ni maanaam moom leen sant ndax day mel ni lu liggéey bi gën a dem ñu gën a sawar lu liggéey bi gën a kawe ñu gën a sawar buñ ne liggéey bi day soog a xaaj ak liñ ciy def lépp ñu jàpp ne nag fii la ñu war a toll war fa jaaju jëm nag ci la taxoon dëgg ñuy liggéey bi mooy jébal sëñ bi caabi yi ndax tey ji koo gis ci Hizbut Tarqiyyah taxawaay mooy dafa ne ñun kat su doon ñaari jéego la benn jéego bi séq nañ ko waaye beneen bi nag war naa fekk bi ci des waaye nag war na ko fekk ci gaawaay war ko fekk ci rafetaay war ko fekk ci itte ndax nii plan yi wone incha allah bâtiment bu noppee nii lay mel te fi mu ne li ñu gis ko mooy lépp fi mu ne nii béton la ak ciment kon nag li sëñ Mamoun doon wax ci loo technique yi loolu mooy seen njëriñ ngir tey jii boo ne vidéo surveillance lépp sotti loolu ku ne xam na ni xam-xam bu xereñ la tey jii auditorium bi mu wax soo fa duggoon bu fa événement xewoon firmu ne dañuy rangale fanweeri caméra ak juróom kenn ku ne naan sa waay bàyyil sama fiir puusal nii defal ne kon dafa ànd ak ay régies yu boppam ànd ak ay saalu boppam ànd ak barab yoo xamante ni tey fu ab télévision ne lu mu sori bu ñëwee dañ ko naan branchel fii rek lu mu bëgg am ko kon loolu day mel ni mënee su koo bàyyi ba bâtiment bi taxaw ñu def ko dañ koy fàgguwaale bâtiment boo xamante ni tey su fekkoon këyit daani ci biir ñu ne këyit kat warul am guusaay sàngam wala këyit gi warul am tàngoor sàngam moom du xaar mu yegg ci loolu buñ ko ne 50 degré la war a def bu demee ba 49 lay tax mu doon 50 waaja daal nañ ko ci bâtiment bi macha allah tey jii mën naa doon noo xamante ne tey bu gisoon ne
asamaan si dafa xiin moo xam ne asamaan si xiin na fenêtre yi tëjul seen bopp wala ñu laaj la ndax ma tëj wala bu ma tëj wala ngelaw li foor na ma ubbi wala bu ubbi kon loolu lépp da ngay gis ne kon mënee su ko bàyyi ba bâtiment bi noppi nga ko ci def dañ koy maanaam yóbbaale ci maanaam pàggute fi loolu nag moo waral ñu ñeme contrôle ñeme itam li nga xamante ni maanaam mooy bureau yi nga xamante ni ñooy certifié ba nga xam ne li ñuy def ñoom ci seen bopp dinañ ci gis ak fonkeel dinañ ci gis yitte dinañ ci gisee ne ah ñii kat day mel nii xam nañ ne ki ñuy liggéeyal moom loo ko defal rek ci lu baax lu ko gën moom la yeeyoo ba mel na ni loolu moo sax gën a yombal suñu diggante ak ñi nga xamante ni ñoo ñëw di contrôle ci jërëjëf sëñ Mouhamadou Lamine Diouf ci jàngat yu am solo yooyu kon xam naa ne waa régie bu fekkee élément bi nga xam ne nii Serigne Mountakha demoon na amal tukkeeb nemmeeku bu am solo ci université bi foofee ca kër xasida yi mu ngi doonoon yaakaar naa ne ci weeru juin 2020 ñu daal di ci ànd ak ñun muy bi Serigne Mountakha demoon doon seeti liggéey bi fa mu toll jamono yooyu. xalif général kullu murid Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké amal na tey ci gaaw bi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin 2020 doxu nemmeeku ci sànce këru xasida yi di liggéey boo xamante ne teg na ko ci loxol Hizbut Tarqiyyah ci njiital jëwrin ji Serigne Atou Diagne ci boori fukki waxtu ak ñaar ci la Serigne bi yegsi ci complexe bi ci sànce bi ànd ak ki yor kàddoom di Serigne Cheikh Bassirou Mbacké ànd ak Serigne Ahmadou Badawi Mbacké ak Serigne Moustapha Diatara Serigne Atou Diagne di jëwrin Hizbut Tarqiyyah moo jiite woon leerali nemmeeku bi. muy jëmmi daaray xasida yi muy kër gu mag gi lii nga gis nii souterrain la ca suufa suuf lay ne li tax ñu koy liggéeyee nii nag dafa am machine yu diis yu ne ci suuf li gën a am importance mooy machine yi ne ci kaw tey def livre yi ndax da ciy am machine yoo xam ne àgg ba 1300 kilos par mètre carré am na ci yoo xam boobu mooy yi nga xam ne day dox. ñaareelu xaaju nemmeeku bi nag jëmoon na ci bureau bi nga xamante ne mooy saytu wàllu liggéey bi ci wàllu administration foofa nag jëwriñ ji sëriñ Atou Diagne defal na fa sëriñ bi ay leeral yu fasanteku yu am solo xalif général des mourides Cheikh Ahmadou Mountakha yeggale na nemmeeku googu ci biir mbaarum xayma mi nga xamante ne amaloon nañ ko ngir bis bi foofa nag sëriñ bi yëkkati na ay kàddu jëme ko ci sëriñ Atou Diagne ak ci mbokki taalibe yu mu àndal liggéey bi sëriñ bi feeñal na fa ak cantam def na fa ay seede ci dayoo ak gëdd gi nga xam ne Serigne Atou Diagne jox na ko liggéey bi. biñ doxee nag mu gis sëñ Atou ni ngeen faboo. mu gis sëñ Atou ni ñu faboo. ni ñu faboo ci xel ci mbir mi. ni ñu faboo ci mbir mi. xalaat ju rëy ji xalaat ju xóot ji. ak xalaat ju rëy ji ak xalaat ju xóot ji. xalaat ju sore ji. ak xalaat ju sore ji. lépp dellu ci fonk sëriñ bi rek. lépp dellu ci fonk sëriñ bi rek. loolu moo tax ñu déggoo. loolu moo tax ñu déggoo. ginnaaw nemmeeku kër xasida yi nag sëriñ bi defaat na yeneen i nemmeeku ci mbooleem sànce yi nga xamante ne am na ci biir complexe bi ci wàllu université bi nga xam ne ñu ngi koy tabax. jërëjëf waa régie ci élément bu am solo boobu kon sëñ bu mu nekk ay jéego yu am solo tukkeem nemmeeku bu dal xel boo xam ne ni borom liggéey bi yëkkati na ay jéegoom ñu nemmeeku si liggéey bi ci biir ay kàddoom itam jàngat nañ ci koo xam ne ni am na mbégte comme xam ne ni xelam dal na ba loolu mu ngi koy fërsal ci ay cantam naka nga gisee élément bu am solo bi. waaw jërëjëf sëñ Faye image yi day image yu rafet yoo xam ne daf ñuy fàttali lu bari. ñu àndoon ko sëñ Atou di ñaan suñu borom yokk leeral foofu mu nekk. day sëñ Mountakha wax na ko. yéene ji mu ci amoon. kon ni nga ko waxee woon lii yaakaar naa bu ma juumul le 27 juin la woon. kon ni nga ko waxoon da ngay gis ne boobu ñu ngi tolloon ci ferraillage yu radier bi. juin dañuy xool ne ñun suñu fer bi ñu koy jot. approvisionnement bu njëkk ci fer. ñu ngi ko jot le 28 mai. le 28 mai la fer yi commencé wàcc. boobu ñun tàmbale gu ñu woon dara ci radier da ngay gis ne kon mai fin mai la 28 bi ñu duggee juin le 27 ci la ci sëñ bi ñëw. boo fekk daanaka boobu ferrage radier bi. nga naan ci weer la wala toll li ci ëppoon daanaka moom foofu leen tolloon. loolu tamit li ñu ciy mën a jàngat. da ngay gis ne Sëñ Atou kon moom fondation bi ni ñu ko waxee woon. xaaruñu woon plan yi lépp yem te loolu it àddina fi ne ni foofu la toll. du ñu xaar ba projet booy def léegi da ngay gis ne. dañ koy tàmbali. étude bi ak projet bi li muy rawantee du bari. da ngay gis ci dëkk tubaab yi dañ lay wax sax ne yenn gratte-ciel yi mag yi nii def. ñiy def études yi ak ñiy def réalisation ñaari niveau leen rawantee. kon moom ci rythme boobu la doon doxee. plan yi daanaka boobu dañu naan fondation yi rek la amoon. mooy li yemboon. waaye ci weer bi ñu jotee feer yi.
ràbb neen ko nga xam ne diggante boobu sëñ ba ca la fa ñëw ñi ngi ko kule bu ma juumul ay le 8 juillet fondation yi kon da nga naan juin bi ñuy tàmm bi ñu ko jotee di ràbb le 8 juillet boole woon nañ ko yeneen semelles yeeg yooyu yëpp nag pour wax rek moom diggante boobu vitesse bi mu doon doxee loolu tamit moom li mu ci jot a def kon lii moom mooy sous-sol bi nga xam ne fa leen mooy fi noonu wax ne imprimerie fa lay nekk jot na ko kon réaliser à 100% nga xam ne rajo bi li mu doon leeral léegi sëñ bi sax maa ngi koy ba ma bañ ko fàtte moom defoon neen étude yi daanaka ba pare waaye comme dégg nga li muy wax ay termes techniques lay wax moom day wax ne charge yi loolu la ñuy wax ay charge d'exploitation maanaam boo defee bâtiment li mu war a yenn xam nga dafa am ni na structure propre maanaam jëmm bâtiment bi moom am na poids bu muy peser mais charge d'exploitation yi moom mobilier bi muy supporter nit ñi carrelage yi ak yéen ci war a dolli yëpp ci norme ay bibliothèque ak yooyu dañuy jàpp ne ay 500 kilos par mètre carré yu mel noonu leen doon xalaat waaye ingénieur bi mu defee calculam ba pare ba defar fondation parce que loolu mooy définir mooy tax ñu mën a xam semelle bi ñu def dayoo bi nu mu war a toll bi ñu njëkkee defar ay 60 centimètres rajo yi leen jàpp maanaam épaisseur semelle bu mag bi ngay gis mooy dee bu mag boobu 60 centimètres mais moom ci ay gëstoom daa mujj ñëw ne moom daal foo mu waajal foo ñu waajal parce que li mu gis ci ay matériel war ne noom nen waajal tonne par mètre carré maanaam benn mètre carré rëdd boo jël dal yi ni def fi mu ne nii dafay supporter lu tolloog 1 tonne loolu dafa tax kooku foofu mu revoiraat calcul yi revoir calcul yi fondation bi kon rajo bi ngay gis da ngay gis ne kon épaisseur bi mujj na doon 90 centimètres yaatuwaay bi doonoon na 1100 mètres carrés ndax dafa àndoon ak ay talons yi débordé yoo xam ne voile yi ca la war a mën a tegu pour mu gën a mën a am stabilité kon moom li sëñ Mountakha di wax moom noonu la doon doxee yéene ji mu ci amoon fu gars yi xalaat 500 moom ma ngay xalaat 2 fois maam tonne ci poids loolu la nga xam ne lépp luñ fi mën a teg dal di dina ko mën a attan ngay gën a kon fondation boobu biñ koy njëkk a def commande bi rek 128 tonnes fer leen wàcce te moom boobu da koy wàcce ak xol bu sedd guy ñeenti plateau yoo xam ne bu ci nekk ay 35 tonnes ak yooyu leen wàcce pour mën a tàmbale nga xam ne fondation ba ca lañ ko def voile yi yeneen semelles yi ca lañ ko def ba dalu alvéolaire yi nga xam ne yu sous-sol boobu bi noppee ca lañ ko teg dal yooyu ni doon leeral mooy yi ñuy tegaat nii ci sous-sol bi après yëkkati li nga xam ne mooy rez-de-chaussée bi ba ci poutre kon sëñ aatu loolu lépp moom suñu borom ci xarañam loolu la fi jot a def nga xam ne moo def kon ni ñu ko waxee fondation yi mu doonoon liggéey bu ràññeeku sous-sol bi élévation rez-de-chaussée bi ba def poutre yi ba desuloon lu may teg dal yi daanaka boobu la ko fi suñu borom jëlee waaye diggante bi nag ñun moom xam naa la ma ci wax rek diggante bi ñun chantier bi santeeruñu doggantal maanaam li naan liggéeyal sëñ Tuubaa amul tànk gannaaw santeeruñu diggante bi fi sëñ aatu jógee ak sëñ Yuusa enchaînement la boo xam ne dara soppeeku fi maanaam yéene gisoon aatu amoon diñu gis ne daanaka mën nañ wax ne yéene yi ñemewuñu wax ne yéene ju ko raw waaye yéene ju ni méngoo la sëñ Yuusa am ci liggéey bi amul dara lum ñu wàññiloo wala dara lum ñu soppiloo loo xam ne ci li ñu programmé woon la te dali bi ñu ñëwee gis nañ ne gën naa dëppoog jamono bi ñu tegee suñ dalu rez-de-chaussée yi coulage bi soppi nañ ko ndaxte rajo bi xam naa image yi génnewu ko coulage bi xorom woon na lool def nañ juróomi fan yoo xam ne dañ koo fanaanoo yendoo ko maanaam 24 heures sur 24 yoo xam ne amuloon doggantal dañuy gagé di couler ñu def ko ay équipe yoo xam ne membre Hizbut Tarqiyyah yi def ci liggéey boo xam ne jóge ci réew mi ci bitim réew ak fu ne ñu ànd ko juróomi fan waaye bi ñu ñëwee ci rez-de-chaussée yi am na soppiku ndaxte liggéey bi ni mu laajoon xëy na gënoon na kawe ni mu jàppande woon ci rez-de-chaussée ci sous-sol bi gënoon na kawe moo tax da nga gis ne li ñun liñ ko waxoon lépp ci liñ jàpp ndaxte daf ñuy bàyyi xel dëgg techniciens yi moom xeebu leen seen xalaat te daf leen yombalal liggéey bi nga xam daf ñu liñ ko waxoon ne ko buñ sañoon bii nii dañ koy def béton mais coulage bi dañ koy def ak li ñuy naan béton prêt à l'emploi yoo xam ne dañ koy préparer ci centrale à béton transporter ko ak ay toupie bu ñu ñëwee ñu am projecteur de béton boo xam ne foofu la toupie yi di sotti toupie yi mooy camion yi am mbànd yooyu nga xam ne moom dañuy jóge ci centrale bi ñu solal ko moom mu ñëw sotti ko ci keesu pompe à béton bi maanaam projecteur mu sànni ko ca kaw nga xam ne dañuy jëpp ab raccord rek di sotti xam ne buñ ko doon def xëy na jamono jooju dinañu jëlal gën gaa néew fukki fan wala semaine buñ ko bëggoon def noonu waaye da ngay gis ne ci ñaari fan lañ ko defoon te loolu it li ko waral
mooy production bi centrale bi def moo mënuloon béton bi ñu soxla woon mu produire boo bëgg léegi nag ci loolu noonu leen continuer rez-de-chaussée bi premier étage bi coulage yëpp dañ koy def ak li nga xam ne mooy li méngoog jamono li nga xam ne mooy normes yi xam ne reprise bétonnage yi ci coulage yi du bari te loolu daal moom ñi ngi ci sant sëñ Tuubaa bu wér a wér daanaka depuis boobu ba léegi ni ko sëñ Lamine waxee bi ñu tàmbalee ci fondation bu bisub tey daal mosul am ab dogganta alhamdulilah ci fànn yëpp nag alhamdulilah day firndeel rek liggéey Serigne Touba Cheikhul Khadim ni mu ko waxee woon ci élément bu njëkk bi bis bi nga xam ne nii ci la sëñ Muntaxa doon jébbal liggéey bi Serigne Atou mu ànd ci ak waa Hizbu Tarxiya xamal ko ne ko sama liggéey la loolu day feeñ saa su nekk ci liggéey bi niñ koy saytoo ni muy doxee ak fu mu toll kon sëñ Lamine xam naa looy dolli ci tukkeem nemmeeku bu am solo boobu nga xam ne nii sëñ bi defoon na ko ci këru xasida yi dëgg la ñuy sant bu baax sëñ Mamoun ci leer li mu indi muy aspect technique bu am solo gis nañu sëñ bi fi mu fekk liggéey bi muy lu am solo ndax diggante bi sëñ bi ne liggéey bi de muy këru xasida yi man maa koy liggéey waaye nag sama waay ji laa koy àndal muy sëñ Atou diggante boobu loolu ci weeru décembre la étude sommaire projet bi avant projet yi lépp dox na fi xam naa incha allah bu ñu ñëwaatee ci émission yi dinañu wone bi ñuy gas fondation bi nga xam ne tey camion bu ci duggee yow boo nekkee ci biti doo ko gis nga xamante ne noonu lañ koy yendoo daaj chaise bi nga gis ñi yor wàllu di lijjanti wàllu planage yi yëpp ne fa ba loolu jàll ñu def wàllu fondation bi ba teg weñ yi am tawféex yi Cheikh Mourou Mountakha ñëw ci chantier bi loolu nag mandargam cant la moo ciy benn ndax xam nañ ne jéego mi tedd yooyu boo ko ci tegee liñ ci bëggoon am nañ ko te bu ñu fa jógee it dinañ xam ne ak dikkam neenul leneen li ci des tam mooy mandargam rafet njort ci ngërëm li la ndax ab liggéey suñ koy liggéey ba borom liggéey bi ñëwal boppam seetsi ko dana gën a yokk njàmbaar dana gën a yokk soññe dana gën a yokk pastéef ñi ko doon def wax nañu sëñ bu mag bi ci njaareem ñi mu doon jàngaloo xaside yi def leen mosoo bis bañ ñëw mu ne leen borom liggéey bi nee na dafa bëggoon di dégg liggéey bi fajar kon ki nga xamante ne maanaam mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo ne leen dafa bëgg di dégg liggéey bi fajar nga xam ne ñoom it ne leen ko sëñ bi waxee ci lañ ko def nee na sëñ Masamba la jox ab lim boo xam ne ko lii nag leen ci fàggul yére sedd kon loolu day wane ne liggéey bi boroom nangu na ko ñor na ko ba ñëw fa seetsi ko gis nañu kon am nañ ci tawféex yi Cheikh mu waxuma la sax wàllu chantier bi waaye fi nga xamante ne sax mooy bureau bi nga xamante ni ñiy liggéey ñi defar plan yi yëpp fa la ñuy ne suñu borom def na agsi na fa loolu nag yaakaar naa juraat na beneen soññee ci mboolem ñi nga xamante ni ñooy liggéeykat yi jur beneen soññee ci ñi nga xamante ni maanaam ñooy membre yi dégg nañ tam kaddu yi nga xamante ni moom la fa wax kaddu yooyu nag amuñu ci soññee lu ko gën a rëy ndax sëñ bi dafa leer jotaay boobu nee na barab bi de bi ñu koy liggéey maanaam këru xasida yi waajaluñu ko ci woon waaye nag dañoo dem ba gis ne mënu cee ñàkk ndax wax na ko nee na bibliothèque bee si mu soié tara yor fees na mooy bi ne daaree kaamil bële ci daaru minam dara xajatu fa waaye këru xasida yi moom mënta ñàkk nee na bi ñu ko xoolee gis ne def ko ci jàng bu université ba rek fa la yell loolu nag ñu am tawféex mu dal ci Hizbut Tarqiyyah mu ne kon nag Serigne Touba ci boppam moo bëgg ngeen feeñ ci liggéey bi loolu nag yaakaar naa rëy na lool di kàddu goo xam ne saa bu jubee ci fi ñuy soññee fuñ ci jëm ci liñ ci def xeeb ko loolu moo waral tey ba woote bii sax nga xam ne sëñ Youssou moom la wootee ci juróom-ñetti fan ci weeru janvier muy gaaw bii ñu jëm da nga koy dugal ci biir loolu ndax du dara lu dul jaajuwaat wone ak fonkeel ci liggéey bu la sëñ Tuubaa di liggéeyloo ak foo ci toll xeeb ko nga xam ne bu ko nit ñi yéemee wala ñu réyal ko yow xamal ne ki nga koy liggéeyal de muy Seexul Xaddim dafa dem ba yegg foo xamante ni sëñ bi nee na sëñ Abdulaat nee na ba mu fa tolloo ku fa mës a toll noppalu wala wàcc ngay defe ni moo war waaye doo defe ni sof ca dara warati na waaye nee na moom ba mu tolloo foofu la xeeb mbooleem foo xamante ni fa la toll woon
won lépp ginnaaw daal di nee na foofee nga xamante ni yeggukaay la boo xam ne ku fa mës a yegg ci nitu yàlla yi daawoo ko weesu nee na moom ba mu yeggee foofu moom sëñ Tuubaa nee na ci la door laxasaa yi futtiku yi riir wati boroomam ilaa man lahu kulliyati xat tawajjahat midaadi wa aqlaami waxat kaani mën na kon loolu day mel ni loolu ci la ñu dugal woote sëñ Yuusu bi kon rajo bi sëñ Modou Mamoun doon wax xam nga première livraison 128 tonnes ah loolu te taxul camions yi arrêté te itam fer biñ ci def du n'importe quel fer nit mën naa tabax bâtiment ba mu àgg du jëfandikoo fer bu tol noonu bu doon ciment rek nga mën a am 200 ak juróom fukki tonnes ci ciment yoo xamante ni da nga koy teg ci suuf suul ko soog a tabax mu jëm ci kaw ah loolu day mel ni kon soo demee bañ naan mi ngi rasé nga woote nag jaajuwaat jëm ci yeggali liggéey bi loolu nañu xam ne mooy mbaaxu yoon wi ndax sëriñ bi ñu yaakaar bu yemoon fi ñëpp yem fii mu ak say du fa agsi moom fa ñëpp yem moom fa la tàmbalee fàtte mboolem lu mu defoon nga xam ne nee na képp kuy mës a wax ak moom dara naan lastu amilu li siwaa maayur di rabba samawaati wa rabbal ardi waaye fi mu ne nii moom is bu boo dajal loo koy wax dara naan jébbal sëñ Muntaxa caabi yi rek loolu nag lu mu laaj rek ci itte ak soññante ak jaajuwaat dañ koy def kon day mel ni woote bi sëñ Yuusu woote ci biir loolu rek dañ ko war a tam nag kàddu yi ngay tëjaale ndax daa mel ni waxtu wi xaw nañoo waaw kàddu yi de xam naa ni sëñ Modou Mamoun moom xam naa ni doyaluñ ci li mu doon leeral ndax leeral gi li tax mu am solo mooy dina tax xëy na kuy seen bâtiment bi jàpp ne këru xasida rek la ñuy wax waaye ñu xam ne fi kàttan yi toll ak itte yi maanaam yóbbu nañ ko fa ngir bëgg mu doon incha allah bâtiment boo xam ne ku fa ñëw dana xam ne ñii fonk nañ seenub sëriñ ndigalam itam yéegal nañ ko ba fa seen kàttan yam xam ne fuñ ci yemit kàttanug doomu aadama moo fa toll waaye yéene ji moom yéesul jenn leneen li ci des tam mooy membre yi nga xamante ni ñoo nekk ci daara Hizbut Tarqiyyah te bi liggéey bi tàmbalee bisub tey mosuñoo sonn mosuñoo tàyyi amul kenn ku la naan man kat jëfoon naa ci phase 1 ba nañ ma fasaade ci phase 3 bi amul ko naan joxe woon naan nangam ci phase 4 phase 5 bi mën naa koo bàyyi koo gis kay danaan fii ñu ma yemale de sama itte ci sëñ Tuubaa weesu na ko kon mu yusaaroon fii xeeraat soo demoon tey Touba itte jooju moo fa ne waa Ndakaaru ne leen du ngeen jël liggéey bi bàyyi ñu waa Amérique la ñuy sori dañuy jàpp ne ñoo ñu fay xëy bis ba ne ñoo yem kon loolu nag muy xëccoo aw yiw gi nga xamante ni xam nañ ko ci lislaam day mel ni foofu la ñëpp ne te yaakaar naa incha allah bu ñu yàlla suñu borom dimbalee ba ñu yegg ci bis ba danañ gis ne daara yi moom waaj nañu jaaju nañu fas yéene nañu wuy si sëñ Yuusu ci fii nga xamante ni fi la woote di ñaan suñu borom yeggaliñ ci ak jàmm ñu def ko ni mu ko bëggee ba liñ ci séentu lépp itam ñu dayee ci moom ci barke Seexul Xadiim amin barke borom Tuubaa kon sëñ Modou Mamoun Mboup nekk conducteur u travaux foofale ca université Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne ni ñu ngi fay tabax li di bibliothèque bi di kër xasida yi moom lañ dalaloon tey kon ñu ngi ci cëppaandaw gi xam naa dañ lay jox rek nga daal di yëkkati sa kàddu yu mujj ci daje bi waa jërëjëf sëñ Faye ñu ngi leen di sant wér ci jotaay bi xanaa dañ ci jaaree rek feeñal sunu cant njëkkee ko ci sëñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool te ànd ak wér ndaxte moom moo ñu taw fexalee ñu am buntu liggéeyal sëñ Tuubaa boo xam ne mën nañ cee seqi ay jéego mu jaaree ko sëñ Atou Diagne moom it ñu koy ñaanal foofu mu nekk suñu borom yokk ay leeram te lii mu doon liggéeyal sëñ Tuubaa mu daje ceeg moom li nga xam ne borom loolu la ci digle sëñ Yuusu yi tamit moom la ñuy sant rek ci nii mu ñu jàppandalee liggéey bi nga xam ne dëgg fuñ ci toll fu ne daf ñuy laaj lu ci war a tegu fi mu ne nii loolu moom yitteem yëpp mooy yan étape moo ci war a tegu lan leen war a commandé lan war a def loolu nag moom vraiment sant yàlla amul dara loo xam ne danga koy wax ñu jàpp ne lii bari na wala lii nang waaye looy wax ne naan lan mooy la ca gën pour ñu def ko loolu biñ tàmbalee liggéey bi ba léegi du benn loo xam ne wax nañ ko yaakaar ne dina bëri wala yooyu ñu ñooy am ñeewante sax waaye ñoom yemalewuñ liggéey bi fenn te loolu Sëñ Muntaxa seere na ko sa yaatu xam naa dañ fi jaare rek sant ñi nga xam ne tamit mooy suñuy collaborateur yaakaar naa ne tudd naa leen léegi muy ingénieurs yi ñi nga xam ne ñoo yor bureau d'études yi
xam naa ne buñ ma déggee dina xam ndaxte sonal nañ leen lool parce que projet bi du pare mukk te ñun chaque fois ñi ngi leen yi woo di demander waat ay détails wala ay compléments wala dëgg-dëgg moom xam naa ne muy Salif Diallo ak Omar mi ngi koy seqal bureau de contrôle bi tamit ñoom sëñ Khadim Fall ak ñi nga xam ne moom daanaka ñoom benn leen mooy ñi sëñ Lamine doon tudd léegi ak Diouf ki nga xam ne moo yor wàllu loo technique yi moom itamit dëgg-dëgg da ngay gis ne ñoom ñëpp daanaka benn famille leen mujj doon ñi nga xam ne nag ñoo fi teewal bureau maître d'œuvre yi moom nga xam ne daanaka semaine bu jot ñu gisee def réunion moo xam ñoom sëñ Khadim ñi sëñ Lamine di wax ñoom Balla ñoom sëñ Ablaat kon ñoom ñëpp rek bu ñu limee dañuy juum ñu ngi leen di sant di leen gërëm di beral nag cant tamit li nga xam ne mooy ouvrier yi dëgg tàmbale ci chef de chantier yi ménagé wuñu benn effort maanaam dëgg moom lépp liggéey bi laaj saa su ne boo fa ñëwee da ngay gën soññoo tàmbale ci chef de chantier yi chef d'équipe menuisier yi maçon yi manœuvre yi ouvrier yi kenn ku ci nekk dëgg ñi ngi leen di sant di leen ñaanal suñu borom defal ñu tawfeex gën gaa yàgg balaa yàgg ñu mën a jébbale caabi yi mu jaare ci sëñ Youssou Diop jërëjëf barke borom Tuubaa jërëjëf sëñ Mamadou Mamoun Mboup nekkoon nag technicien bi nga xam ne ni moom la ñu dalal tey maanaam technicien bâtiment bokk ci ñi jiite liggéey bu foofee maanaam conducteur des travaux ca Kër Xasida yi tey moom la ñu dalaloon xam naa jataayub tey bi moom ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum bâtiment rawatina ñi nga xam ne ay technicien lan war nañoo mën a jël seen bic ndax bëri na ay njariñ ak ay xam-xam yu leer nañ yoo xam ne nii feeñ na ci waaye lépp dañ koy delloo njukkal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te wér ba lii ñu naal ànd ko ak moom ñu àggale ko ak jàmm ak salaam di jaajëfal itam ñi nga xam ne ni ñu ngi doon seetaan suñu ñetteelu jataay lépp jëm ci waajtaayu assemblée générale bi nga xam ne nii daara Hizbut Tarqiyyah woote na ko le samedi 8 janvier 2022 ngir waxtaane lu jëm ci liggéeyu Kër Xasida yi nga xam ne ni sëñ bi moo ñu ko sant ñu ànd ko ak mboolem julliti ak taalibe yi di leen jox dox daje incha allah ëllëg 21h jàpp 22h ci beneen jataay ñu war ko seq ak yeneen i boroomi xam-xam lépp nag ñeel waajtaay wi di leen baalu ak di leen baala ak di leen jaajëfal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh يقول أحمد المفوض إلى هلال الأمر